waaw ndeysaan asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen ziare bu baax mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fekk fii Touba Typ suñu mbokki talibé yi nga xam ne ñoom lañ bokk ak kebaal Serigne Touba ñi ci ëpp ci ñun wala ñëpp ci njaboot Serigne bi lañ bokk ñii ñëpp ñi nga xam ne ñoo toog fii ci jotaay bi ñëpp Serigne Bassirou rek lañ Serigne Bassirou Serigne Touba di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikhul Khadim mu yàgg fi loolu te ànd ak wér moom mboolem li yéen a liggéey ak Serigne Touba mu àggale ak coobareem te yàlla bu kenn àggale ab liggéeyam ci barke Serigne Touba ñi ngi fekk Serigne Mountakha Diop mi nga xam ne suñu jëwriñ la ak suñu mbokk soxna yi nga xam ne mooy suñu soxna Serigne Mountakha ñi ngi lay siyaare bu baax ak Serigne Moustapha mi nga xam ne suñu xarit la suñu wëlëre la suñu lépp la di ko ñaanal bu baax nag ndax ndaw lu bëgg Serigne bi la ndaw lu yu yàgg xamante la Serigne Moustapha ñi ngi lay siyaare di la laaj li nga xam ne tey jii mooy dëgg-dëgg coobare liggéey bi ak dëgg-dëgg li nga xam ne moo waral jaraay fii ci Touba Typ ci daara Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu Serigne Bassirou. waaw Bassirou ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax di ziare mboolem ñi ñu bokk liggéey bi muy waa Ahlu Café Daaru Salaam Typ sosoo ci Minal Baalu Xadim muy daare boo xam ne Daaru Salaam Typ la sosoo yàgg fa lool nag te ñu koy ndamoo ci wér a wér a wér ñu am taw feex tamit di ko sant Serigne bi bu baax a baax a baax ba ñu jagleelee lu toll ne liggéey Serigne Touba ñu jox la ci ab cër muy wàllu toll ne Ahlu Café nga xam ne liy mboolem luy dayob liggéey bi rek café googu ñun ñoo ko féetewoo ñun la ko sëñ bi jox ñu teg ñu yeyoo ko nag ca di ko sante waat di gën a dolli ñaan ci sëñ bi ndaxte moo fi toogal sëriñ Touba toogal fi tamit waajuram sëriñ Bassirou ñaari xalifa ñu juddoo ci dëkk bi yaroo fi nag waaw nga xam ne maanaam daal liggéey bi daal dañoo kawe trop suñ jort ba liñ na may waxee duñ ko ni mane di santaat bu baax ñi ko àndal waaye di santante bi jëwriñ surtout sëñ Bassirou Ndiaye di sant waa Ahlu Café gii ndaxte mën nañu démb ba léegi ñu ngi ci liggéey bi ci wàccaaw yi yëpp ba tey ba niñ ko amee nii nga xam ne liggéey bi dara manqué wu ci ba nii ñuy xaaraat tamit nit ñuy jógewaat ci tool yi ñëwaat ñu fas yéene sabalawaat ci café gi waaw sëñ Mountakha sëñ Moustapha ku ne xam ne café ni muy doxee maanaam da nga saaf da nga ko segg da nga ko suukar jox ko murid yi ñu naan ko day yëg-yëg la doon ci ñun buñ koy naan ndax café gi ko xool café gi xam ne café gi moom toppatoo dañ ko maanaam dëgg doyee café gi nga xam ne lan moom ngeen sàlloo lan mooy sabab bi maanaam yéen a toog ànd seen biir daal jël Ahlu Café wala sëriñ bi ndigal sëriñ ndax ku ne xam ne ci ndigal ngeen dox moom Touba Typ gépp moom ci ndigal la ñuy dox ndigal sëriñ bi ngeen jël ñu bàyyi leen café gi maanaam muy yëg-yëg bu neex ci xol ndax ku ne xam ne tey boo nee naa waa Typ ñu yor café gi te café murit jaraay murit café la ndax bi ne moom jaraay murum café la ku ne xam ne jaraay murum café la tey jii ngeen am yëg-yëg café gi te gis nañ suba ba léegi yéen a ngi servir tool bi ñëpp gisuma kenn koo xam ne mën naa war ne nanu ci café gi te yëg bu koy naan da ngay gis ni mu ci yëgee day neex lool macha allah mu nekk mbégte moo xam ne ci ñun la dañ te xam nañ ko ñun café gi neex na waaw dayab café la ñuy sawar lool ci di ko wax ndaxte maam dañoo am ay pas-pas yoo xam ne dañ cee tënku ci biir ñoo xam ne nii dara ñoru leen lu rut café gi bañ nañ ko ba duñ bëgg sax keneen ku ñëw koo xam ne bokkul si ñun ñu muy laal dara ci biir café gi ndax maam yëg-yëg giñ ci am bëgg bu ko nit ñi di naan yëg giñ koy am ca ku ne xam na ne boo ne da Ahlu Café bu Daaru Salaam Typ mooy tàngal café wallaay as bi néew na kuy ñëw naan ci ne café gi neexul foo dégg moom mooy nu ngeen ko defaree ñu am ca war na baax di ko wax maam am nañ ci ak dal ci defar café gi xëy na nag maam mboolem ñu koy seek am nañ ci secret ku mel ne sëñ Mountakha si naa Aline sa bàjjan Anta ñooñu du ñàkk am nañ secret yu ñu dugalale ci biir maanaam damaa nekk jëriñ joo xam ne way boole di wëraale waaye dayoo segg ni café gi ni temps biñ ci jël néew na ku koy def ci café ca du neex moo waral maanaam buñ jëlee café buñ ko tegee rek boo ko naanee doo yëg lu na ngay naan bu café ngay yëg ca dañ bëgg ko tamit ndax loo def leen de boo ko bëggee ñu ne dañoo bëgg café gi ba tuddee suñu bopp Ahlu Café maa ne benn groupe la rek say bu tënku jëfuñ dara ci lu Ahlu Café soxla wuñ leneen Ahlu Café rek ba ñun loolu rek lañ tënku mooy Ahlu Café logo yëpp moo ci nekk Ahlu Café Daaru Salaam Typ moom moo nekk ci suñu logo yëpp maam dayoo café daal lañ màggal goo amul fu mu yem moo tax fi ne luñ ciy def rek dañuy jëkk sëñ Touba ci café gi dañ ko jëg bu baax a baax a baax a baax a baax Cheikh Mountakha Diop moom ku ne xam na ko yu daara ji moom ba nga ba njaareem noo ko fekk ci kër sëñ Bassirou gi kër sëñ Mountakha gi moom day def café yu neex ci bunu kër gi dañu jaay ay kurus ak yëpp yi nga xam ne ñoo fi de wàllum Jurbel moom ku ci bëgg café gu baax rek da ngay ñëw ca foofu ak i kurus sëñ Mountakha Diop moom ku baax macha allah sëñ Mountakha ñu ngi lay ziar del ziar baax seen si baax del ziar ba sant suñu borom bu baax ci boole gi ñu boole ak sëriñ bi santaat sëriñ bu baax ci liggéey loo gi ñu liggéey li itam
waaye di ko santaat ci baax itam bi ñu tànnee boole ñu ci li nga xam ne mooy ñuy wax ahlu café nga xam ne café sëriñ ci la boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ñu ko andil waaye ñoo xam ne jataayu murit moom daanaka bu amul café rek matul kon nag ñun alhamdulilahi rabbil alamin bu nu suñu borom cëralee ñu féete wàllu café te ahlu café kon nag ñu ngi ci sant sëriñ bi bu baax sant yi ñu nag ñeen ko àndal ñëpp nag gannaaw bi ñu santee waa daayira ahlu tarbiya bi nga xam ne si ñoom ñoo liggéey tool yi jox ñu ndigal li ñu sawar ci lool te kontaan ci lool ñu leen santee gërëm leen ñaanal leen ndax gannaaw yàlla lu ñu ci am rek ñoom la waaw ndax ñooñu ci boole kon nag bala ñoo sant dara war nañ leen sant kon leen ñu ngi leen sant bu baax te di leen ñaanal la leen tax a bàyyi seen i kër ndey ak seen i kër bàyyi ñëw fii di ko sàkku muy ngërëmal yàlla suñu borom jàppandal ko ni ñu ko bëggee di sant nag waa ahlu café ñu ko àndal ñëpp bàyyiwul kenn góor jigéen mag ndaw di ñaan la tax ñu bàyyi suñuy kër bàyyi suñu yi te bàyyi ñu lépp ñëw fii yendu fii nekk ci naaj wi ak tàngoor wi yëpp di liggéey ngir yàlla ñu ngi ñaan te dara yi Sëriñ Tuubaa nga xam ne si nii dañuy wax ne kaasub ndox boo ko joxee nit mu naan ko yàlla dana ci bind am malaaka mooma dana dem ci dex gi gën a neex ci dexi àjjana yi sëpp ci laafa ma bu ko ci sëppee yëkkati ko dana ko wistan bu ko wistanee toq ndox gu ne yàlla dana ci bind am benn malaaka ban laajee suñu borom ne ko malaaka moo yu bari yooyu lan moo siiniti mu ne ki maye potum ndox bi ñu di ko bindal tiyaa ba kër ëllëgee mul xiyam waaw rawatina koo xam ne si ne kon yaa ngi liggéey café nga xam ne ku ci naan xolam sedd kon waa ahlu café war nañoo sant yàlla bu baax te jaajjuwaat te jaayuwaat te jaayante waat te xam ne am nañ lu jafe-jafe waaw am nañ lu jafe kon nag ñu ngi leen di ñaanal ci barke Cheikh Mouhamadou Mountakha barke bi liggéey bii ni mu selleeg ni mu set daraje Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy Serigne Touba ci barke bi liggéey bi aay ju fi andi suñu borom faj ko sant nañ ñëpp neex nañoo àndal lool nag ndax li ñuy doon ay jigéen ak ay tuntànk ñooñu ëpp seef gën ñoo gëm liggéey bi gën ñu ko bëgg gën ñu cee sawar kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax soxna Anta jëwriñ yeeg ñëpp rek bàyyiwul kenn baax na jërëjëf di siyaare suñu mbokk jigéen ñi baax na di ñaan ñëpp jàmm kon saa yi ñi ngi siyaare baax di ñaan ñëpp jàmm ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yokk loolu te ànd ak wér kon baax na jërë ngeen jëf